wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seere na amul benn bur mu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq tey ñaan suñu borom bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokk yi sunu xutba tey ñi ngi ko jëme ci amaanatul xawli wal amal sàmm sa kaddu ak sab liggéey mooy mu nañ tudde amaanatul xawli mooy maanaam sàmm sa kaddu ci wolof mooy sàmm sa kaddu bu dee amaanatul amali mooy sàmm sab liggéey doomu aadama boo gis ci kaw suuf lim am mooy kaddam su ñàkkee kàddoom amatul dara moo tax ab jullit dafa war di sàmm kàddoom ab jullit dafa war di sàmm kàddoom saa su ne lépp luy wax rek bala mu ko waxit mu xool la muy wax ndax lu muy man la wala lu muy jëflaw wala lu dul jëfla bokk na ci li gën a feeñ ci feeñu waayu diine lislaam ak jukko yi nga xam ne tamit bokk na ci jukko yu gën a yitteel lislaam mooy jukkoy kóolute amaana mooy kóolute mooy xulqul amaana mooy jukkoy kóolute yooyu nag mooy yi nga xam ne mooy tabax am réew mooy tabaxit ab dëkk mooy defarit melokaanu doomu aadama amul benn dawla benn réew boo xam ne réew ma mën naa avancer lu dul ñooñ réew ma sàmm seen i kàddu benn réew mu mën a avancer lu dul ñooñ réew ma sàmm seen i kàddu benn réew ti ni mënta am ndëgër laay lu dul ñene ca dëkk réew ma cay jëflante sàmm seen i kàddu kon mu mel ne sàmm kàddu ci doomu aadama muy amaanatul xawli lu am solo la moo tax ñi nga xam ne ñooy njiiti réew yi responsabilité bi njëkk a yor mooy na ni sàmm seen i kàddu lépp luñ waxit ñu fas yéenee jëfe loolu ñi nga xam ne ay politiciens la ñoom it ñu sàmm seen i kàddu ci seenu askan bàyyi digg bu metti bi te duñ ko def bàyyi wax loo xam ne yow bëgg a falu moo tax nga di ko wax waaye bir na la boo fala doo ko def te li ëpp ci politiciens yi saa yu campagne jotee ñuy campagne loolu la ñuy wax waaye ku fare fàtte ña nga xam ne ñoo la fal loolu nag ñàkk sàmm sa kàddu ci la bokk jamono ji ñu toll nag nga xam ne daanaka léegi ñu dem ci ay élection lu waay bëgg a wax da nga ko wax lu waay mën a diggee da nga ko diggee waaye bis buñ la falee jox la réew ma wala jox la mairie ba wala jox la quartier ba daanaka ña la faloon wala ña la wateeloon dootuñu gis ci la nga waxoon ci nga jëf kon julli day sàmm kàddu moo waral suñ borom wax ne maa ngi la ñuy digal na ngeen di delloo amaanaat yi dafa am ay façon mooy dénkaana yi wala kóolute yi dee leen ko delloo ci seeni borom waaye nag su ngeen di atte na ngeen atte ci ak maandu kon loolu moom justice yi ñoo ko moom ak ñi nga xam ne ay kilifa lañ ba noppi di atte ñen yëlif ñooñu am nañ ci responsabilité bu ngeen di atte na ngeen atte ci maandu bokk yi lu am solo la waaye atte ci parparloo loolu diine da ko santaane wu noo ngi jaajëfal ci benn vidéo bu ma gis sëñ Ibrahima Mbay bu maam Cheikh bu Sëriñ Sam Mbay ci kaddu yu am solo lu mu wax benn politicien bu fa ñëwoon bari ci dem kaddu yooyu wër na àdduna bépp bokk yi loolu la ñuy xaar ci ku yor kaddu kër wala kaddu kilifa wala kaddu woo xam da nga ko war a wax nit ki ak nu mën a toll ak pouvoir bu mu mën a yor dëgg rek kay dëgg su dëgg wax dëgg jotee moom danga koy wax waaye Sëñ Ibrahima lu am solo la wax ne ko ñetti kaddu yi ma lay njëkk a wax mooy dund bi cher te askan wee ko wax te ku ne xam ne nag dund bi cher na courant bi kazalik fi toll nii woyefal bi ñu doon wax woyefal fi toll tudd woyefal léegi lu mu tudd mooy jafeel mën naa koo tudda jafeel woyefal tudd daa gën a diisal la tudd boobu woyefal léegi diisal la tudd woyefal
ku ne xam ne ne courant bi yokku na kon dund tamit cher na kon wayefal diisal la tudd léegi tuddatul wayefal Cheikh Ibrahima wax xamal ko na ko nag dund jafe-jafe bi nga xam ne moom la askan wi di jaaman bi ci jiitu mooy dund ca kam doon waxal mooy premier ministre bi muy benn ñaareel ba mu ne ko suñ doom yi di jëm ci gaal kon nan fexe ba nun tooge te ji ci dee waaye bi ma ci gën a amaliteel mooy justice bu socialu na ko justice suñ réew mii dafa socialu nan fexe ba justice bi social justice nag bu socialu mooy kumba am ndey kumba amul baay te gis ngeen li ñu dund ci réew mi kumba am ndey kumba amul baay la ñu dund ci réew mi ab justice nag bu socialu la ko neex rek lay àtt kaddu si Ibrahima Mbaye googu bu siñ saam doomu siñ saam jooju kaddu gu wër adduna bi la ci am njariñ moom de bu sëñ saam dellu si woon du soppi toogaayam du soppi doxwaayam baayam ku ne xamoon na ko ci diine ja ci lislaam bi ak ñeme dëgg gi ñeme woon dëgg daan ko wax loolu mooy amaanatul xawl kaddu da nga koy wax ci yàlla rek tax wuti ca lu muy seet ka fa toog lu ko neex wala di ko tàcc wala nangam nang dëgg ci askan wi di dund ak li am ci biir askan wi lana ko fang mu di ko dégg ba bu ëllëgee bu fa jógee xam amaana mu jëf ko amaana mu ñàkk kaa jëf loolu la di ci xaal responsabilité bu yor kaddu kër wala nga yor kaddu diine wala nga yor kaddu l'islam waaye melet yi enveloppe bi tëj sa giñim tax nga bañ a wax bu ëllëgee ngir dëggu yàlla ngir nga nopp ci dëggu yàlla gi ku koy def sa yor responsabilité bu ëllëgee yàlla dana la ko laaj nañ ci bàyyi xel kon amaanatul xawli mbokk moo tax su ma wax ne yéen attakat yi su ngeen di att na ngeen atta ci maandu na ngeen atta ci maandu mbokk yi baat boobu nag muy amaana mufassiruna yi dañ koo séddale ci ay xaaj bu jiitu mooy kóolute sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala mooy lépp loo xam ne ahd la mooy dël bu dox sa diggante sa borom nga fas yéene koo jëf mooy di jëf ndigali yàlla yi tey machine bi ko tere suñu borom subhanahu wa taala waaye nag it masaayir yi nga xam ne sa cër da koy yëg ca muy masaayir yu am njariñ yëguwaay yu am njariñ yoo xam ne da lay jegeloo sa borom loolu amaana la ci nga def ko ñaareel bi mooy amaana bi dox sa diggante doomu aadama yi yow jullit bi doomu aadama ak moroomu doomu aadamaam kóoluteef gi dox sa diggante ak moom nit ki la ko war a sàmm bi ci njëkk mooy nit bu la dénkee alalam ba soxla alalam nga delloowaat ko alalam ak lu mu la mën a dénk nag léegi-léegi nag gaa yi ci boppam dañuy yàkkamti ku leen dénk ban jëfandikoo lañ leen dénk ngool ba di ko soxla lañ leen dénk mu naan nag xaaral suba suba danaa ko lijjanti nit ki bu fekkee nit da laa wóolu ba dénk la alalam yow jëlal alalam nga tegal ko ci barab ndax xamoo kañ la koy soxla loolu amaana la boo xam ne diggante doomu aadama la ak moroomu doomu aadama mooy fexe ba di delloo yi nga xam ne ay wadaa ay leen bokk na ci tamit mooy ñàkk a kooj mooy xëcc ci say wax ak ci say jëf mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy jëflante ak doomu aadama bi nay lu leer bu dee jaay ak jënd bu ca xat yi ak xilaa ba am neexul làmmiñ ba tax nga jaay ko ca la ngay wax dara du ca def nangam la ca la ngay waxee du nangam bu mu ca bañaam na ca bañaam bu deem soow la nga rax ko ba ndox ma bari nga ne ko lépp soow la fekk na ndox ma ëpp soow ma yooyu mooy xëcc bu dee xilaaba ak xadia mooy maanaam neexu làmmiñ ak war ci ngay jaay léeg-léeg nit aw làmmiñam lay jaay waaye la muy jaay dara du ca dëgg original la du original fekk farce la original la te fekk na farce la baax na fekk baaxul amul sikk fekk am na sikk xam nga sikk si bëgg koo dem yooyu yëpp ay amaana la yoo xam ne diggante jullit bi ak mbokkum jullitam la na ci bàyyi xel beneen bi ci des ci diggante jullit bi ak mbokkum jullitam ci tënk mooy di nëbb secret mbokk yi nit bu dikkee wala secret nëbbal ko secret waaye nit ki ñëw wax la secret nga dem nettali ko kenn ca nag sa waay kat dana mën bu ko kenn yëg kon nag yéen bu ko kenn yëg aha yow kii yëg na ko secret bi léegi mu tasaaroo kon nit bu dee waxee secretam nëbbal ko secret gaa yi ne kenn nëbbatu secret jaam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bokk na ci ñi gën a bon place ëllëg yawmal qiyaam akbar borom kër ak soxnaam kenn ku ci nekk wax sa secret morom borom kër ba dem wax secret soxna sa dem wax secret borom kër ba moo tax borom kër ak soxna li ñuy waxtaane ak secret yi séq
kenn warut a dox ci mbedd di ko dégg léegi nag ñoom ñaar bu amee problème kenn ku ci nekk wax sa ay bi morom sullante ko yaa defoon nangam yaa waxoon nangam yaa ma waxoon nangam yaa ma waxoon nangam su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñoom ñaar képp ku ci def loolu bokk nañ te ña gën a bon place ëllëg yawmal xam ne akbar kon hifsul amaana hifsu sirr nëbbu secret dafa baax kon nañu nëbbandal suñu biir suñu secret nit bu la wala ba wax la secret bu mu dox mukk di ko gis ci mbedd léegi nag daanaka ko ci wax sa secret mu tasaare ko xanaa diw la mu wax la mu def nangam loolu bokk yi nan koy moytandiku ak yeneen yu mel noonu nit it war naa am amaana ci jëmi boppam moom ci boppam kóolute ci jëmi boppam mooy doomu aadama bu ci nekk bul tànnal sa bopp lu lay lor bul tànnal sa bopp lu amalul njariñ del tànni la gën a baax ci yow ak da la amal njariñ loolu amaana la ci sa jëmi bopp bu dee ci wàllu diine kazalika bu dee ci wàllu adduna kazalika li ngay tànn ci diine ji ne doon al aslah wal anfa li ngay tànn ci adduna bi di noonu al aslah wal anfa loolu amaana la ci jëmi boppi doomu aadama bi waaye bul jiital bépp jëf benn jëf boo xam ne da la indi loru ëllëg ak loru tey doomu aadama bul jëf na jëf joo xam ne da koy amal njariñal tey ak ëllëg waaye bu mu jëf joo xam ne da koy indi loru tey ak ëllëg su boobaa nekkatul amaana ci moom waaye lu koy lor lay doon bokk yi jukkoy amaana buñ ci dee wax rek di ci misaal doy nañu misaal ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam koroog bi nga xamee ne suñu borom digal na ko mu génn dem xaarul xara ànd ak Seydina Abubakar Sadiq Seydina Ali la woo mu tëdd ci lal ba ña ko doon dénk gëmuñu yàlla ay yéefar lañ woon ndénkaane lekk mu ne ko diw moom lii diw moom lii diw moom lii diw moom ci ku dikk na nga ko jox ndénkaane te xoolal ñoo xam ne duñu ay jullit ay yéefar lañ dénk la yow mi woote te yow gëmuñu la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay woote di leen dugg ci lislaam nanga wuñoo dëkk lislaam te kuy dénk yow la dikk dénk la te képp ku la dénk lan la dénk bu ko xàmmee bu dikkee nan nga koy delloowaat koro bi Seydina Ali tëddee ci lal bi ñu tëgg guddi ñëw biñ dikkee xool ubbi gis ñu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Seydina Ali tëdd ci lal bi àll yi ci boppam dafa leen delloo kenn ku ci nekk la la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon bokk yi loolu mooy kóoluti waaye ñu dénk la sawaay ci sa nga ne sawaay lii xéewal ñëw na yàlla ñi na fi xéewal léegi la gars yi loolu la ñu def da ngay am soxla 5000 wala 10 000 ma dikk ne la sawaay doo ma dencal lii ba suba wala gannaaw suba nga ne yii yàlla ñëw na de waaye dénkaan ak jàmbur yàlla ñëw na dëgg la yàlla ñëw na waaye moomoo li yàlla ñu indi si dem yàlla indi la ko dal moomoo ko dal laa dénk kon damal denc kon yonente bi saa sama doy na ci misaal ci dénkaana yooyu ma waral du dagal ci ab jullit muy wor moromum jullitam donte kami wor daganu mu war moroomu jullitam waaye daganut mu war koo xam ne am noonam la ab jullit du wor am noonam léegi-léegi nga gis ñi tukkikat yi nan ma baal ne ci àll bi di jëflante ak tubaab yi ci alal di wor tubaab yi donte du ay jullit yaa ngay def lu xaraam tubaab bi lebal na la delloo wala nga fekk kalfet jaamur jël ko wala nga fekk nangam jël ko fekk moom dafa soppi ko wala mu mandé wala mu def nangam la ngay def lépp donte moom du ab jullit yaa ngay lekk lu xaraam ba noppi war nga ko kon ab jullit du war ab koo xam ne am noonam la wala du war koo xam ne sax du ab jullit kon nan bàyyi xel yéen ñi tukki ne ci àll bi ñi ngeen di jëflante ci du ay jullit fexe leen lu ngeen waxante ak ñoom nay lu wóor lu ngeen diglante kun ci la bali na nga fay donte yéen da ngeen a sore te bu kenn fekk alali jaambur loo xam ne du ab jullit nga jël ko naan lii xéewal la du xéewal de alali jaambur la da nga koo sàcc wala nga jël ko wala nga triyaa ko wala nga def ko wala nga fekk mu sëpp nga sàcc bu ëllëgee loolu bakkaar la ci moom kon loolu jullit dañ koy moytandiku loolu bokkul ci du dagan ci ab jullit mu jëfandikoo jëfin boobu moo tax su borom wax ne ndax du ngeen ragal ci aw nit waraange ba na aaya ja jeexe ci muy jëtee ne inna allaha la yuhibbul xaa'iniin yàlla bëggut ñi nga xam ne ay warkat la Abi Hurayra nee na deel jox addil amaanata ala man istamanaka deel delloo ndénkaan yi qualité yi te ki la ko dénk waaye nag ca bul war mukk ki la war nit bu la waree it bu ko war loolu mooy jukkee jullit yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man ñetti mandarga yi jullit bu mu nekk ci yow am naafiq nga ayatul munafiq salaasa jullit boo xam ne lu mu wax ñu ne du dëgg kooku naafiq la te léegi-léegi nit toog ci garam place sa waay bu demee gaa yi wakkante sa waay lépp lu mu wax dëgg
wala sa waay gi ñëw de waaye lu mu wax ne leen waaw dara du ci dëgg képp kun julit kun da xam ne yow la wax du dëgg moom naafiq nga ci yow ayatu munafiq salaasa ida xadasa kadaba beneen bi ci des mooy saa yu la joxee rendez-vous fausité loolu nag moom daanaka jukkee na ma yàlla bal jukkee Sénégal la Sénégal yu bari naa fa ñëw suba bu ngoonee nangam bu ngeen dajee mu ne damaa amoon nangam képp koo xam ne loolu sa jukko la rek naafiq la nit day fonk kàddoom beneen bi ci mos mooy ku la wóolu nga war ko nit bu la wóoree nga war ko ñetti mandarga yooyu yonent sans sama ne ku mu nekk ci yow am naafiq nga kon ca gëm yàlla du sax mukk ci doomu aadama lu dul dafa sori ak wor doomu aadama moo tax yonent bi sans sama ne woon laa imaana liman la amaanata lahu bala nga am ak gëm yàlla nee na day fekk nga am amaana waaye nag wala diine liman la ahda lahu bala nga am diine tamit mooy day fekk ngay sàmm ahd mooy li ngay dare moo waral bokk na ci xiyaanatu amaana mooy waru amaana mooy ci diggante afraad da mujtama bi mooy tabaaxut mooy bañante yoo xam ne dafay indi ak xëccoo wala ñaar ñuy jëflante maanaam kenn ki bëgg a teg diil moromam li xew ci jamono da ngay société kii liggéey wala ngeen am lu ngeen seet wala nangam moom intérêt lay xool day xool du si intérêt mën daal waa ji dama ko bëgg a teg diil wala moo xam ak tubaab la moo xam comme mën a doon nga xam ne yeneen seet rek mooy jëm koo teg diil lekk ala wala nangam dem yooyu yëpp ay xiyaanatul amaana la te loolu julli bi da ko maytu ko war a maytu bu ne nag baat mooy sàmm sa kàddu nit ki kàddoom da ci war a ragal yàlla bokk yi suñ kàddu yi ñuy génne dañ ciy wax nañ ci ragal yàlla buñ ko wax rek ngir bëgg lu neex doomu aadama yi nan ko wax ngir jëm yàlla bari na ñuy ñékk fii di wax di ngawti nangam ak ku mën a doon te kaddu ko boo ko diglu da nga xam ne kii àndut ak ragal yàlla léegi-léegi kaddu par parloo lay doon te tamit kaddu kenn du ci leble wala ñu ci faye bor te bari na ci ñoo xam ne seen kaddu dañ ci leble wala ñu ci fay bor maanaam bëggoon am koo eneen wala koo jëlal sipson wala bëggoon a wax dara jaarloo ko ci biir wax ko yooyu kenn du ko def ci biir kaddu boo koy wax da nga ci ragal yàlla da ngay wér ne yow li ngay wax yàlla képp moo tagg di ko wax bu ca bëgg ku la tagg bu ca bëgg ku la ŋaañ li fekk demoo ci biir kaddu la sëñ ma Cheikh May waxoon bu fa ab jullit dafa war a toll foofu maqaafata zammi wa xubbul madhi li shaxsin yujibaani kullu xaf sëñ ma Cheikh May nee na ragal ku la ŋaañi ak bëgg ku la tagg bépp jullit bu mu ne ci yow bon boni adduna yaa ko boole ab jullit dafa war a tagg ki kay tagg naan ko jaa jëf ak ki naan ko yaa fi yées ñaari bànneex yooyu yem ci moom man nag foofu laa toll man Cheikh Abdou Diop jërëjëf ak yaa fi yées ñoo yem ci man ki lay tagg boo léegi moo lay xas ki lay xas boo léegi moo lay tagg kon ñaari bànneex yooyu bu yemul ci yow boo léegi da nga am problème maqaafata zammi wa xubbul madhi li shaxsin yujibaani kulla xoffin la sëñ ma seqari bay wax waajur sëriñ Sàmbay kon nan góorgóorlu suñuy kàddu ñu di ci ragal yàlla te li ngay waxee ne yàlla tax bu ma sàmba tax bu ma demba wax tax bu kenn tax booy wax ak fu mu mbooloo ma bari ak lu kilifa ya bari sa kaddu na yàlla doo nga tax ki jërë sóoraale mooy yàlla ki jërë sóoraale ci kaddu mooy yàlla keneen koo ci sóoraale bu ëllëgee mën na laa mere waxal la loo xam ne yow waxoo ko kon nag nan ñu bàyyi waale xel loolu bokk yi fi ni mujjantale mooy kaddu googu ma la wax nit ci kaddoom yàlla mën na ko boole ci daraja siddiqina boo ëllëgee mën na ko yóbbu àjjana nit it ci kaddoom suñu borom mën na ko yóbbu ci sawara jahannama ngir kaddoom kaddu gi mën na ci amee àjjana waaye kaddu gi ëllëg mën na ci amee sawara kon fexeel ba sa kaddu yow nga di ci amee àjjana moo waral doomu aadama bu ci nekk buy wax nay wax lu rafet ca bañ di wax lu ñaaw fii ñu toll nag nga xam ne dañoo léegi dugg ci politiciens yeeg ñëpp di wax ak ñi nga xam ne ay opposition la ak ñeneen ak ñi nga xam ne ay militant la di wata ak yu mel noonu nañ jéem a rafetal seeni kàddu xasante bi jëru ko waxante lu ñaaw di jëru ko kenn ku ne wuñ sa awray morom sa awray morom jëru ko yàlla noppi na ca mooy joxe nguur ca kan koy jox pare na ca askan wu ci nekk fexe leen bu leen ñaawoo penc mu ci nekk fexe leen bu ñëw kum neexu kala neex watale ji ko kala neex sopp ko kala neex bëgg ko waaye ci njëkk ak ci lu rafet yàlla noppi na te kay jël réew mi bu àllëgee jërul xeex jërul xuloo jërul sànni xeer bu ku falu fàtte ne la ñun ala ñu fale woon loolu ñu defal kenn ku nekk say gaay ngay fal nekk sa bopp léegi ku loolu daa jara xeex jara waxante lu ñaaw jara waxati nangam yàlla noonu yàlla defal dëggal topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saari muslimin amin